voilà sama gaay ñi lay démé wala bok tv dañ leen ñëw xam nga jëlël ben affaire bu bess tak xéetu mala yo xamantene ni xam nga bi nga juddo ba légui fi rek nga koy gissé fi ci aslam xamna dañuy dugg ci biir ha jël gaay jël mala yi voilà sama gaay comme ni ma lay waxone sang sax dañu fekk ay gaay yo xamantene ni gaay dañu calé quoi dañu japp ay xar xam nga tagat len quoi daf xarino xamantene ni xam nga ma sha Allah quoi xari boss gis dang koy bëgg han jeur ñoy siar ñu doli siar tour bi Omar la Omar Diop Omar wa nga gisé concept foire bi quoi wa concept foire bi nice la parce que gaay fi exposition bi chaque année boy gëna ñëw da nga gis exposition di gëna améliorer wu wa comme motax concept bi day am nga bo une innovation chaque année qualité ki bi day gëna am tay foire bi day am notoriété. Ok mais xar bi nga ni la lañ la dum la wala lan wa xar bi la dum la xar bi kay doko xol nan la dum la wala la dum xar bi def na ñaarat ki 10 mois lam ki moy DG dom DG dom EDK DG ki 10 mois lam 10 mois lam dom EDK la ah bon dom EDK ak fils de Gore Gore moy yaay mais say na xom yo nax mais loy laj ci xar mi xar mi xar mi kay lim ci laj xarmi dal dañ ko bëgg téy quoi liggéey ci parce que ñu constaté nañ né gène ki caractère hérédité gène yi mu yor sont des gènes qui sont très rares et bëgg nañ ci liggéey lo xamné élevage rañé ñu ci quoi. OK mais supposons essayé bi suma indi won sama xar bëgg sa xar bi tepp ko né légui ñaan lay fay non affaire bi du fay du question da fay mais loolu tax ñu def foire bi loolu tax mu am solo parce que ki la ñu tërëndi mbolo la tay jini buñ xamanté suñu biir yow tay bo soxla sama sang mën na ñëw nga jox mako nek ben genre social quoi social la quoi genre ci lay social lay doon mais pas xaliss xaliss yoy liggéey xalo du liggéey la moy sa dernier mot sama dernier mot moy di ñaanal foire bi yepp foire bi rafet na di ñaan foire bi chaque année muy gënd yox xam nga gaay di gëna liggéey gëna indi ay produit xam nga élevage jëm kanam quoi. Voilà, comme ni ma len ko waxé won ha, ñi amat ben gain bo xamanteni ni dañ ko fekk mu exposé ha. Exposé ay xari yo xamanteni ni machallah won xari mo ko gissé sa bu dama tit. Jeur ñoy siar. Ma ngi len di ziar bu baaxa baax. Tour bi Balla Gadjega la. Balla Gadjega. Bergerie Baye Cheikh Petit Mbaw. Petit Mbaw. Waaw. Petit Mbaw nga jëgé ñow fi quoi. Waaw, Petit Mbaw lañ jëgé ñow fi. Pour ñow exposé seen xar quoi. Waaw, effectivement, pour ñow bokku te ci foireu Tengue bi. Mais voilà, xam ni baax na dé. Waaw, ki moy le roi amiral. Le roi amiral. Amiral. Waaw, mom foire Tengej daw mom mo jëlone le meilleur mal espoir. OK. Aha. Mais bu ren ren dougul ren dougul daw bi ngui koy jël mi ngi nekkone mbour c'est par la suite la dem mbour jëndu ko bu ñew boole ko ko xari ma yor fi ngir mën ci am ben production bu mu ci ayu. OK. Aha. Na xar bi def na ñaarat ne xar bi def na 2 ans 5 mois légui. 2 ans 5 mois. Waaw. Est-ce mo ko bëggone nak ki soko bëggone ak so ñe ma jox la ko. Waaw. Na lay déme ha. Ak so ñe ma jox la ko. Mais na nga gisé concept foire bi machallah jaar na yoon organisation bi jaar na yoon éleveur yi indi nañ fi qualité mu nekk fête bo xamné vraiment damay wax ni c'est une fête extraordinaire nit ñi tassé nañ fi di waxtaan di s'affronter ak yenen partenariat ñing ko fi noué xam donc ñu koy sante yalla bu baaxa baax machallah bon en fait bu gëna xam ben affaire quoi pour ñeu exposer sa xar quoi place dañ koy dag 10 ans qu'est-ce que tu penses da ngay jënd donc box bi yang koy jëndé à 50,000 francs mais yow li fi mëna gagner bari na déjà li nga fi ñëk gagner moy xamanté bi nga xamné yang koy xamanté ak doom adam yi xam ko xamul won connaissance bi lolou dina la jariñ ëlëk di nga fi jaay ay xaru aussi parce que bon man honnêtement man ñi wax ak yow bon premier jour bi sama xel ñoy jaay na fi ñaar xam gennaguñu nak benen affaire bi ci nek moy dina dindi sa stress di nga tassé ak éleveur yi waxtaan ak ñom safonto ak ñom donc lool rek déjà lu bari la te di nga fi mëna am aussi clientèle ndax ñi joggé jëkël dëkk ñew di visité xar yi buñu déllu waté ba war def seen choix dinañ xam fa lañuy dem voilà ba légui ni lay démé hein ba légui ñoo ci foire bi ni di waxtaan ak gaay hein jeur ñoy siar wa bay fa te lopé xar bi dem na ñaarat mais maru mo mbokk gaay ah ki do dafa dara dem na ñaarat mom waaw xar bi amna 25 mois demba par nga jogé fi yow pour ñeu exposé man baaw la jogé bon mais fi barina wa mbaaw de wa nu gaay re de parce que élevage mbaaw lo taajo de ñu gëna xam mais comment fait quoi pour xam nga jël ben xar bu melni ni xam nga tagat ko def ko comme ni waaw gis nga xar rek bo setlo xar day yor jiko borom wa xar fa war ak nemene sama xar yo am tani buñu jëlé seen jiko boromi
ni rabé quoi amna parce que xar nga ko wara jox sa bop amna temps bo ben nga ko wara jox parce que gaay di ni jëlen say xar ben len jox ben temps bi té lolu akala lolu la gis mais yeen tour ngay dej quoi pour défar xar bu melni quoi supposons kon xar bi nim toll ni def nga ci liguey quoi liguey bi lan la non xar nga koy jox akam rek même sax bo ron xonté libre sa xol sa wéti nga jox ko akam ay pensi mom ci xol nga ko té quoi wa ci xol la rek nga xar bi sama ko bëggone jënd ci bo do ñaan nga ma koy jël wa xar bi sama défan rek wa parce que bu faaru commencé ba tay dégg na plusieurs prix mom ma sha Allah voilà tay dañuy défat ben essence bu ndaw hein ñew ni hein cette fois-ci xar lañ leen indil mais essence bi ni nak lañ leen indil hein nak bi ku ko xol xamni wa borom def na ci lu wara def hein jeur ñoy siar yelo siar tour bi Bayas Bayas yow sama tour ndaw ngi ya exposé nak bi wa wa ma exposé man lima lay moy nak bi na la def ba ñew fi wa dug fi lan moko indi ak yégal bekk wacce ben auto bi ñi andi xari mom lañu andi di ñew dañuy garé arrière bi ci gannaaw ci ji base bi wacce ko duugo yow ko fi am ben nak bi yégal ga ni du metti quoi dédé dañ koy womat ak mu topal nga andak mom du mbeuké mom bi dafa galé boy bi xawmako sax fi la ko xamé ah mo da ko ñu sax boy bi amna fidé mu ñew ni di yégal ni nak bi mo dul défé rek bon en fait nak bi amna ay dom wala ak yoy ni waaw ñu ci bëgg produit mais pour commencer goñ production bi da la bëgg xam quoi comme xari supposons gaay ni produit xari xam nga xari di tepp ni len di fay genre est ce que amna ci nak bi non amu ci quoi suñu xar biñu tepp di fay nak bi tamit aussi du tepp di fay mais yow quoi yeen diñ ko def mais gaay dañuy job comme genre waaw gaay dañuy jobé lo mais ñu diñ ko def nak mais cette téway fi tay lan la ko waaw man sama mag la fi andal mom day exposé ay xar fele mom dafa jappalé ci affaire yi bagage ay yow ñeu exposé la nak bi ku suma ko bëggon nak no jaay ah jaay jaar na ba paré ah okay nice jeur na xam gaen ba ngay baye naka la yoy siar dal siar ni la anglais espagnol lan lo djel bana ba instant comme de senegal lañ nek nañ djema la ak senegal ndax gaay deuk no la deul en fait affaire yi ni lan la ni quoi suma beugé xam li lan ah mais yaangi service veto hein groupe elva vision ñu vini di jaay garab yi ñeu pour ben instant bi defal xewal gaay quoi garab essayer d'essayer de couler le maximum de produits ken xétu garab la bon il y en a de toutes les genres hein il y a des parasitants il y a des vitamines il y a des anti diarrhée et ainsi de suite pour rien quoi pour xarira quoi xar volaille nak ainsi de suite bovin caprin porcin et nanou ñu ngi sant ya yaay nan tian di de wa di mere ma da mel borom xaliss nga def bes nga def non gisso man na seen surga ma leena ta non non borom xaliss boko fek moy copoto woni quoi def bes ni xam nga la xaru ci ginaawa mo tax ngay la xaru ci ginaawa non sa teway fi lan la bon dañ ñew jël en tant que vraiment l'entreprise groupe Elva Vision qui yegu manam ci walum agriculture ainsi que de l'élevage mais priorité bi c'est l'élevage quoi et un service vétérinaire ñu ñëw tout juste pour andax suñu partenaire parce qu'on ne peut pas aller sans les éleveurs donc quel que soit
les situations rek droit la ñu ñëw doole leen quoi lool moy suñu téway jappalé leen indi produits yi nga xamné les produits qu'il faut xamné dina mëna jëmé jor gi kanam quoi. OK ci kaw lool non yeen ngeen jënd stand bi wala jëno leen stand bi wa stand bi dañ ko jënd ñu jënd à 200 000 mais bon moy li ma la wax rek quoi bu doon 1 million sax on essaie de payer parce que ñu nak ñom la quoi suñu digënté la quoi dañ xol les stand li muy jaar mais dañ xol suñu digënté ak ñom mais yeen nga fayé ko quand même fayé ko comme manam ni ngeen exposé ni gis ngeen ci seen bop dal bon wa bon plus ou moins hein. Plus ou moins quoi ci gis suñu bop quoi. Voilà, ñu lay démé ha gënd leen wax xam xam mom baay ha fokk ñu kay taxi ci ci tangan wala ci baat wala leen motax ñu ñëw fi di ha c'est ce suñu waji ni xam nga sinon mom dinañu dina présenter xam nga tumu kay jeureun turbe deug la man ma nga tuddu Boubou Diawara Boubou Diawara wa ñuma gën ma xam ci gul nak moy sama surnom boy laaj éleveur yépp mom lañ xam bon li mom ni may liggéey ni dafa nek liggéey bo xamni ni bo xolé photo yi ma fi tek sax nga xamni li dama ko jang parce que diplôme la ci am ci formation mo bokone en 2010 bo xamni ni tuba bi ONG anglais bu fi ñew coalisé ak ministère élevage ak école vétérinaire inter état ñom ñoñu formé ñu ONG mi ngi tuddu World Horse Welfare Angleterre la joggé ñom lay ligéyal depuis ba légui ni dama leen ligéyal sax di dem ay foire ak ay journée élevage ak yépp dama ci dem bon li luma jangal la nekul lo xamné ni dama kiddu bo xolé ligéy bi nga xamné ki luma jangal la quoi damay défar lepp ki ci tanku xar yi la jëm tanku kanam ak ginnaw la bi bo bëggé jot ak ñett tanku xar mo nekk ni ki muselieru xat la ki tam bu tank bi la yi yu baati la mo yi yu xat yi la damay laal fepp dal bayu ma fa affaire yi ñaan lay jër quoi. Voilà, qui, bu dé bi 2000 la ko jaay bi 3000 la ko jaay isolier 5000 collier yi 2000 ni ensemble bi bu ndaw bi 8000 bu mag bi 10000 OK ñom la koy jaay super mais dama gis photo yi fi ya ngi Macky Sall li fan la won quoi wa ki ren journée élevage bu ren bi le bu daw bi manam décembre le 23 décembre 2017 ce colda parce que chaque année 4e édition journée élevage la won man 4 édition yeb dem na première édition bi ñu ko defone Fatick deuxième édition bi ñu ko defone Koungheul troisième édition ñu ko defé Njoum quatrième édition mo nekk ni ñu ko defé Kolda bon bu mu ñëwé suñu stand la makoy expliquer liggéey bi nu muy démé motax Touba bi moma formé ki biñuy joxé suñu diplôme lo koku ki 2010 la won CISES bobu ministère élevage ki la won Oumou Khayri Gueye Seck au temps Ablaye Watt mom la quoi certificat bi mo nekk nele mom mu nekk liggéey bo xamné ni lo jangal rek cool na yow fan nga baye ko quoi man teungej la deuk fi la juddou fi la magge fi la jangé métier xam nga en même temps course épique sénégal bokoy sétane numéro yi facidi tak yépp man makoy défa joké bu sol bot di war facidi sénégal sama loxo bi la joggé ba jusqu'à présent bu dé da ngeen dem course damay ligéyal CNC course épique di ligéyal ONG di ligéyal sama bop OK légui far bi ki bi nan nga gisé concept bi quoi far bi non far bi far dama koy rafetlu parce que man far damay bëgg toujours sax muy am muy gëna jégué parce que di nga ci woné sa bop ñu gis li ngay liggéey ba paré nga gis ci sa bop bon amour la dal même bu dul xaliss bu bari sax contact yi rek minute ñëwé même boko joxé sa contact man bu far jéxé da ngay gis nit dima wo fu nek dima commander dara ma diko liggéeyal même bu jëndul fi après day commander bu démé bu jéko day commander parce que day gis luko neex fi même bu yorul xaliss sax bu démé mu commander après nga yone koko xam nga yoy tamit ki la quoi connaissance bi dal amna ci solo quoi nit ñi ñëw nga safanté ak ñom xamanté ak ñom mu gëna jëm kanam dal won nañ leen ay xar won nañ leen lepp mais xari fokk ñuy dund quoi xari nak lañuy dundé xam dañ fi ñëw fekk suñu benn papa bo xamantene wala xamna dañ koy poser ay question comme ça mu dindi wax père ñoo ngi ci ya sant yalla ma ngi nuyu bu baaxa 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 baax di contane seen ñëw fi man ma ngi tuddu Cheikh Oumar Kane may responsable commercial du Fossapa yu ñëw am nuñu defante ak ñom ñëw bok rien que pour mëna jappalé éleveur surtout jappalé éleveur rek moy taxaj parce que ci lolou ñu dund mais élément ki mo ngi jor quoi wa mi ngi dem machallah mi ngi dem parce que aussi biñ ko démarré rek yagu parce que moy lima la waxon rek bo ni nga xamanteni ñom ñoo yoron ginar yi ni nga xamanteni ñoo ñal dañ dox ginar yi poussé ak yoy éleveur yoy ñom ñoo xol ni comme ñun qualité la ñen di jox ñun dañ ñen di jox dañ ñen daan jox ba légui dañ ñen di jox poussin yo xamanteni ni ñu ngi jëlé néni Brésil
ñu koy wax ay poussin cop 500 muy qualité ñu gis ci sen bop ñu dem ba yokku sen production légui nak dugg ci xaril la dum yi et tout ñom ci sen bop ñoo ñu wax ñu len vraiment li ñeena jox da la qualité te vraiment gis ci ñi bop ba légui ñun suñu liggéey ñom rafet na tek na lool motax ñu lancer wu pour gëna na jappal pour gëna développer élevage lool motax ñun tamit ñu jox ak patron bi jog def jël ci ay matoyam ñep pour mëna défar aliment bu baax pour mëna ko jox éleveur yi ñu ngi gëreum wax adal vraiment ñu ngi gëreum niñ ko défar rafet na ték na vraiment ñu ngi ci gëreum bu baaxa baaxa baax vraiment ñu ci gëreum bu baaxa baax et puis développement bi ni ñi développer content nañ ci top vraiment parce que ñep ñew nañu gaay gis nañu vraiment produit fi nek ñep content waaw ñep content wala bok tv tay loolu lañ leen indilona fi rio xam nga suñu town xam nga ben foire amone fi dañ leen jox rendez-vous benen émission